asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñoo dem ci suñu waxtaan dañuy naqarlooti di tiislu di ñaawlu image bi nga xam ni moom la ñuy xëy di ko yem ci Sénégal. képp koo xam ni kii daal jaboot nga jur ay doom di jullit te bëgg ci image yu l'islam image bu rafet di citoyen bëgg réew mi bu ñu xëyee suba di gis lu jaadu xale yi ñuy xëy di sànni ci mbedd mi ñuy yelwaan naqari na la duma tàyyi nag incha allahu di ci interpeller président de la république du Sénégal ak premier ministre am ak jëwriñ yépp waaye di ci woo ñi nga xam ni tey bu ñu amee benn cër bu ñu leen jox ci Sénégal diine lislaam a tax ñu jox leen ko la tax ñoom nag ma joxoñ leen mooy dañuy tudd ñooña di tudd taalibe te taalibe yi ñi ngi ci daara yi di jàng di mokkal di yaru kon jàpp naa ni image boobu day gan yi nga xam ne ñooy ñëw ci réew mi di ko yóbbuwaale dana bokk ci liy tilimal woy wi nga xam ni moom la ñu woy masalan président de la république ak premier ministre am ndax bu dee gan officiel yi ñoom gisuñu loolu gan yi nga xam ne ñoom dañuy nekk officier di wàcc di doxal seen bopp ci mbedd mi di ay gan yu jóge bitim réew ñoom ñi ngi gis ay gune yu toll noonu yalwaanu mag mi sax moom duma ci sori ndax réew mi yalwaan la ala kulli xaalin am réew faaw mu am ay fuqara ak i masakin ñëpp la seen loxo jotul seen ginnaaw gënul nag waaye léeg-léeg yedd day gën yërëm ka dem ba nga xam ni ngorom wan na ko toog ci bopp koñ tàllal loxoom di yelwaan loo ko defal lu dul sarax def nga lu jaaduwul alxuraan tudd na sarax yonent bi tudd na sarax kon saraxe ku ko bëgg a sikkal wala nga bonal ko suñu boroom nga amal affaire man waxuma yelwaanu mag muy yelwaan dafa amul pexe dafa metti te tiis de laaj ak tiis te metti kon as gor bu àggee ba ci di ko def mooy pexe bareetul sarxeel soo mënee boo mënul nga noppi qawlun maarufun wa maghfiratun xayrum min sadaqatin yatbauha azan kon nit danga koy sarax wala nga noppi waaye gune yii ci mbedd mi ñu leen di yalwaan loo 5h30 4h30 ñu génn ci mbedd mi di cambali service bu ne ña nga fa toog ajjuma buntu armeel yi la ñuy toog buñ fa jógee ña nga ca marché ña nga ca station ya lu waay teg ñu jël ko yóbbu téléphone ak portable ak póot sax boo ko fóotee fanaanal ko ci biir ci ëtt bi soo xëyee suba tëjoo sa buntu kër ñu dikk weri ko yóbbu li may wax nag ci Louga gii la xewe nag xaw ma feneen Yoof googu mës naa faa daje xale buy jaay boobu la iPad di soog a xew man mii iPad ba maa tax boroom jotaat ca ci banque boobu nekk ci juste ci àll wet boo rombee tànjaan di waaj a jàdd xale ba fajar la ko dem ne ko coppet ci kër boroom te kooku moo ko doon defal lépp ndekkeeg lépp boo ci këram la ko daan defee nga xam ni kooku bu yóbbu woon iPad ba kooku day dee rek ndax la ca nekk ci ay données yu ko amal njëriñ Louga nag moom bés bu ne nga dégg njàmbatum téléphone mi ay kaalaa ci xam man yoo xam ne personnellement maa ko dund wala ma gis ku ko dund mu nettali ma ko waaye toog ca këram yabal xale yi ñu nekk ci mbedd mi di sàcc parce que dañ leen di sosub xaalis sénégalais yi seen xol yi wow ñuy sarax gune yooyu koo ci gis ma nga yëngal wëndeel suukar wala mu fanaanoo ko
ñeenti dërëm ak juróomi dërëm ñu koy boole di leen jox mais li yoon doon waroon def mooy bañ leen a saraxati loolu état bi sax mënoon na ci bañ a àgg bu ñu leen saraxatul léegi ñu ñibbi seeni kër. kon lii na ma ci ñëpp jàppale képp ku lii naqari nang ciy wax ñu yëkkateendoo suñu kàddu ngeen partagé ko ba président xam nañ ko moom moom xam nañ ko xanaa ñu fàttali leen ko waaye ñoo gën a xam ne réew mi li fi nekk ñoom ñaar ñooñu président premier ministre xam nañ ko bu baax yàgg nañ cee teg seeni bët bu fajuwul nag fii ak déwén ma xam ni kon réew mi ñoru leen ma xam ni réew mi ñoru leen waaye lii moom image bii moom li fekk génnul ci réew mi lu fi waay yaakaar mën na am mu tas wala yaasu billah ndax ay xale lañu jàpp di leen def lu jaaduwul cim réew ñépp toog di seetaan suñu borom mi nga xam ne nag moom mooy àtte moom seetaanul mi ngi xool ba xam ndax da ngeen ko faj su ngeen ko fajul moom suñu borom xam na nu muy def ak yéen ko defee ñu ñëw ci tomb bi tax ñu bëgg a waxtaan ak yéen tomb bi mi ngi jëm ci kàddu yoo xam ni ki nga xam ni moo ko yëkkati defe naa maam Xari Mbàkke la tudd di ñaawlu nee na ay xale yu jóge Mbàkke Tuubaa di dem ba Mbàkke di jàngi condition yi ñu nekk ak dañuy xiif ak dañuy mar ak dañuy rafleeg dañuy tumuranke li may jëkk a tàmbalee mooy njàngum tubaab français fi àddina toll képp ku koy tere xamoo lu xew képp ku ñu ko xañ fi la saxaar gi bàyyi ñi nga xam ni jànguñu ko sax wallahi ñi nga ca bitim réew ak ka ñoo am lu leen metti te ndax xam ñu ci bari jàng nañu alxuraan ba wàcc ñenn ñi tëral lañu ay téere am na ci sax ñu am ay diplôme waaye ñàkk jàng français ba xañ na leen loo xam ni bu ñu jàngoon français li may wax nag samay doom ak samay jarbaat samay xarit ñi ngi ci bitim réew xam nañu li may wax ñàkk jàng tubaab ga lam leen xañ jamono fa toll kon loolu ku ko xañ ay nit ci sa coobare ak sa teeyu bakkan yaa ngi tooñ goo xam ni gi faw danga ko layoog suñu borom parce que àddinaa fa toll kon maam Xari Mbàkke loolu muy jàmbat yaakaar naa ne am na ñeneen ñu ko jàmbatoon lu jiitu tey mu am nag yu ñuul ci biir yoo xam ni man xawma lu mu doon dégg naa sëriñ bi porte-parole wax ni njàngum français dafay dugal yeneeni jikko man de jikko yi muy dugal laa xamut yu mu jamono jii ñu toll de yaakaar naa ne fi ci jikko yi di jaar nekkatul ci njàngum français bi waaye téléphone yii ñu yor réseaux sociaux yii télévision ci jiitu woon moom xewi na ba sàppi moom itam kon toll nañ foo xam ni fii li ngay bañ ci ay jikko mu dugg sa biir kër du jàng jaar ci njàngum français mi kon loolu ku ko wax dama yaakaar ne sam xel aussi jëfandikoo ko ci wet googu Gaynde Fatma rahmatullah alayhi ku teel a yeewu ci loolu la moom doomam yépp jàng nañu jàngum français mu kawe nag ñu ci bare am ay diplôme supérieur xawma leen miinuma leen nag waaye yaakaar naa ne ku ñu gënul jikko gënoo leen yeewu nañu yaru nañu xam nañu lu baax ku ca mel nu la neex wala nga jaar yoon wala neex yowa kon yaakaar naa ni njàngum français mi bari na koo xam ni kii jikko ya ne ci moom yaa ngi bëgg mu ne ci yow te jàngum français la jëkk a def soog a jàng leneen wala mu jàng daara ba jeexal dem jàngi français fii àddina toll
képp ko yor ay doom war nga leen a jàngal français obligation la. te njàngum français mooy lan sax Touba googu ñuy yeewoo ay kilifa nga fa yoo xam ne seeni doom jàng nañu, ñii yóbbu nañ leen Louga ci lu ma xam, ñii yóbbu nañ leen Thiès ci lu ma xam, ñii yóbbu nañ leen Kaolack walla Jurbel ci lu ma xam, xëy na ak Mbàkke. kon ñoom bañuñu ko, kon ku leen ko fa indiloon ñu ne ñu sant la gërëm la, kon problème amul. li ma dégg nag sëriñ Abdou wax ko tontu, doomu Gaynde Fatma la, nee na am na fa ndokk ba nga xamee ne maam xari moomu moom nee na am na fa 13 écoles publiques laa wax, ndax saxal nañu ne privé yi moom am na fa, privé école privée yu français. maam xari Mbàkke toog limal nit ñi fukki école ak ñett yoo xam ne yii public la. moom ci boppam nee na am na bu mu fay tabax moom maam xari Mbàkke. kon am na wax ji lu ci lëndëm lees waxut. kon école am na fa, école tubaab am na fa. ñu ne kon njaxasaan mi dañ ko fay tere, waaye am na fa. ñu dikk ne sëriñ Saali woo ko tere woon, waaye am na fa. man comprendre ma loolu duggul ci sama bopp. moom tere la, am la. kon 13 am na fa, kon tere am na walla tere amul. loolu ku bëgg a déglul waxi maam xari Mbàkke, déggu waxi Abdul Baqi la tudd defe naa. kon école yi am na, lu réel la. kon fan la problème bi nekk dëgg ba indi coow lii lépp. dëgg la su dee 13 écoles la yu primaire doyul ci fi tool Touba toll ci ab dayo doyul, suñ ko booleeg privé yaag yépp it doyul. kon secondaire nag moom yaakaar naa amu fa. kon primaire daal laa comprendre man. moo waral xëy na kon bu ñu jàngee Touba primaire dem secondaire Mbàkke walla feneen, secondaire boobu moo waral dox ba ak coono ba ak tumuranke ga. kon kay loolu li muy indi mooy lan? res na ko mën a saafara. ndax nag Touba quel que soit son statut ak cër bu mu mën a am, luwaay Sénégal moo fa war a dox moom ala kulli xaalin. su dee nag dañuy wax dëgg, xanaa kuy wax lu la neex ak kuy waxe sa bakkan. ka fa yàlla teg mu uuf njabootam ñoo fay yewwoo, ku fa xëyee rek daanaka soo wuyoowul Mbàkke am nga cër. kon njaboot googu soo cay def war ngaa mën a waxtaan ak ka nga xam ni moo jaboote ñooñu. loolu kenn du ko dindi. kër sax boo fa duggoon am loo bëgg a jëflanteeg njaboot ga muy yiw muy njekk, war ngaa wax ak boroom kër ga. kon ku dem Touba di fa def dara, ku fu dajeel mu am nekkam fa muy xalif, loo fay def war ngaa waxtaan ak moom mu jox la ca xalaatam ak gis-gisam, sànni la ca ñaan, boole la ak ñu la ca jàppale. loolu lu mën a nekk la, te jàpp naa ne loolu bu nguur gi jógoon dem di ko wax du ci teg baat, yaakaar naa ko. kon ña nga xam ne ñooy yeewoo Touba am na fa déjà ay daara, loolu moom sax na. Abdul Mbàkke wax na ko, maam xari Mbàkke wax na ko, indi nag ay firnde. kon ay école privée Touba ba nga fa, ay école primaire 13 ña nga fa yu public yu fa état def. kon kay bañ amul, ñàkk war a nekkit amul. français bi xaraamul, sibeesu ko, dafa tolloog jamono te ku ko deful ñu raw la. kon où est le problème? gisuma problème man. li ma gis mooy kon état yi ñoom ñoo doon yox-yoxi, ñoom ñoo war a dem proposer sëriñ bi lu taxaw, lu concret, lu yenu maanaa.
loolu ñu wax ne sëñ Saaliwu ba mu koy tere nee na dafa am ñu ko def te yëgu ko dëgg la. wa atul buyuuta min abwaabiha moom la alxuraan wax booy dugg ci kër da ngay jaar ca buntu ba doo cëppeelu ca kaw miir ba wala nga bëtt frontière ba ñëw kat Mbàkke ñun kat dañoo bëggoon a def fii daara ndax xam nañ ne fii jaboot gi soxla nañ ko ndax ñu ngay dem bërëb ak sàngam foofa dafa sori bëgg ko indi ba mu jege xale yi loolu wàññiwul dara. te boo demee sëriñ bi xamu ca dëgg-dëgg bañ koy wax loolu xamul sax la ca ne parce que demu fa wóor na ma ne tegu fa tànkam. kon information yan lañ ko indil moom sëriñ bi ca jooje jamono ñan ñoo dem indil ko information lan lañ ko wax est-ce que amul aussi ay lobby comme niñ koy faral di waxee wóoruma waaye wóor na ma ne buñ ko waxoon ne ko lii kat njëriñu askan wi la sëriñ Saaliwu mi ma xam ak yewwoom ci àddina du ne bu fi kenn def daaray tubaab kon mbokk yi yaakaar naa ne nguur gi loolu danañ ci dox ay jéego ndax xale yi yewwoo Tuubaa ak yay yewwoo Cees ak Ndakaaru ak feneen ñoo yem ci réew mi même droit yi la ñu am wër nañu mën a am école yu leen jege muy primaire di secondaire ba àgg ci say ji waroon nañoo mën a def université ca Touba ndax yeneen yi sori na doomi Touba yi mën fay dugg di jàng bokk ci réew mi lu war a nekk la. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.